Ubaadatu bnu Saamit mu ne maa xëy ñëw di seet si yonantu bi rek fekk yaramam neexut ma ne ko mbaa li la dal jàmmale mu ne sama yaram dafa diis ndeke booba daal cetu nañ ko bëtu nañ ko foofa bañ ngoon di jot rek yàlla wàccee ci moom aayaay wa in yakaadu ba mu ko jàngee rek li tënku woon ci yaramam wi yëpp fasu woon ca fecceeku yaram wa woyof toll Ubaadatu bnu Saamit ne ca ngoon nga ma ñëw di ko seet si fekk mu tene mu wan ma aaya ji kon aaya ji aaya la juy wane ne taxsin la bu mag ci bët taxsin la bu mag ci làmmeñ li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñ bopp mais l'islam li mu gëm mooy bët bu aay bu ànd ak làmmeñ wu aay ko defee tamit yonent bi wax na ci beneen xadis ne sama xeet wi bu ñuy ñett nga xaaj ko ñetti xaaj ñetteelu xaaj ba yëpp bëta leen yóbbu ci biir bàmmeel kon jàppal na ñetti nit ñu dee kenn ka la ko yóbbu ci bàmmeel bëta ko jàpp ak làmmeñ kon bët garaaw na wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel bët dana topp gëlëm ba dugal ko ci biir kaw diir am na ñoo xam ne seen bët ya soo leen rombeeg oto bu rafet buñ la xoolee da nga accidenté mënoo ci dara soo tabaxee kër gu rafet buñ ko xoolee dana màbb wala musiba am ca kër ga buñ la xoolee boo moytuwut tamit bu la yàlla dimbalewut da nga am problème yonentu yàlla Ibrahima ku ko ragaloon la moog yonentu yàlla Ismaïl musu ñoo xëyta ñaanuñu lii nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli aynin laamatin lii yonentu bee ko wax bu ko yonentu bi waxaan dafa daan wax ne sax nii ma jàngee ko di ko musloo ni ko doon sama maam Ibrahima daan musloo ni ko doon sama maam Ismaïla tamit daan musloo kon bët lu ama am la yal na yàlla musal mu ci